Euh, damay gis dama leen di toujours fàttali ci danger bu Ousmane Sonko mën a indi xam nga nañ mooy tuddiw dafa gagné démocratiquement. Hitler était venu démocratiquement un certain 5 mars 1933 mais bi mu ñëwee li Sonko def la def mooy dak nanguwul critique au sein de son parti ñu ko doon critiquer daf leen topp leen liquider kenn par kenn bañ jeex tak mu soog a nag commencé ci réewam indi dictature commencé nag songu àdduna bi yëpp. Hitler ci bañ bum bañ avis bu bokkul ak bosam comme ni ko Sonko bañee d'ailleurs mooy sëñ Modou Bousso kat àndul ak man daf may critiquer saaga leen ko xam nga man faalewuma seen baal ma ci baat bi dama ne ñaata fan lañ fi génne nañ ma saaga daf ma yëngal ñoom ju daw de man yëgaguma dara mooy 72 heures. damaa xama Issa dañ may woon ne ma sëñ Modou gis nañ ay gone lay saaga may leen nañ ko yokk man de maa ngi continuer man réussir naa li ma bëggoon mooy Sonko mii ngeen di démité di ko sacraliser c'est un simple politicien pour ne pas dire un vulgaire politicien. tey alhamdulilah Sénégalais yëpp fekk si nañ ma boo dégloo TikTok bi Sonko ñu ngi koy bàcc bu baax c'est un simple politicien comme maire de Dakar comme maire Xombal comme maire Mbacké comme keneen. simple politicien actuellement moom moo jiite réew mi. et après yooyu moom amee ba léegi militaire jiite ko ay politiciens ñoo ko jiite donc tey nit ñi fekk si nañ ma ñu ngi koy waar bu baax donc kon ku ab saagakat Sonko bi ñu ko laajee ne ko wala su ma gisee parfois damay triste ñu ko dégg ma non Sénégal nañ dal nañ ne ci ñu bàyyi saaga yi arrêté saaga yi te liggéey parce que bi mu saaga ba nekk PM léegi aujourd'hui nee na bu kenn saaga bu kenn nga kii comme yàpp Sonko teg leen lan la fi woon nu ñu ko laajee ci xale yi saaga xam nga lu ñu waxoon non bu ñu waxee ñaan xale parce que dañuy saaga du saaga mais ay anticorps lañ mais anticorps yooyu fi nekk ba tey c'est l'homme le plus incohérent bi muy saaga nee na moom du saaga Adji Sarr dangin gu AVC ma jambal jaañ dafa fen bu ñuul xawma ba mel nan Moussa Fall hésité wul pour nekk reykatu nit lan la fi Sonko waxul ci Samba Sall yàlla na ko yàlla yërëm ci wax ju bon ju tilim lu fi Sonko waxul ci wax ju bon loo xam ne ci ëpp ay fen la ci Bassirou Gueye ak ñi ci des ñëpp amul ko fi ba du Bokar Yàgg du Maham Diallo même ne bokk ay Aïssata Tall Sall la ay fen yoo xam ne ay sos daan ne moom yëg na ko image yaa ngi fi donc bam neex ko ba ñëw nekk premier ministre tey ne non gars yi dal leen Sonko ku mu yàpp est-ce que opposé ak raaya état benn la parce que instant bi certains Sénégalais commencent à voir que l'homme d'état Ousmane Sonko. non mais moom dañu war homme d'état amul di tegal leen ko homme d'état nee na homme d'état ce n'est pas un prétexte c'est lui qui l'a dit jëlaat leen ay waxam man li ma yor ci waaram 186 mi sama téléphone te sama téléphone sax sàcc nañ ko récemment mais fam nekk lañ mënta yegg parce que dama ko bari lieu yu mu nekk ñu sécuriser te Sénégalais yi dinañ ko dégg c'est aussi simple que ça mais moi je suis un homme d'état quand je pose je mets les faits dama naan Sonko lii moo ko waxoon du dëgg day fen lii moo ko waxoon tey génn na ca lii moo ko waxoon tey il a dit le contraire parce que dem bu mu ne il n'a pas de compte à rendre aux politiques et aux journalistes moom askan wi la am ñuy waxal politiciens yi ñoom bokkuñ ci askan wi de te moom de politicien la journalistes yi yéen bokku leen ci askan wi yéen ban carte d'identité ngeen yor yéen fu ngeen dëkk wala yéen ay éthiopiens ngeen wala ay burundais l'homme est tellement incohérent et puis quand il parle de c'est lui le président man Sénégal il a une crise parce que kenn xamul kuy président fi mu ne dama ne leen dio l'État ne le connaît pas l'État ne connaît que la fonction du président c'est Diomaye Faye ce n'est pas Sonko donc su fekkee nañu bëgg gouverner par un duo prérogative yi constitution attribué chef d'État attribué président de la République
ce sont des prérogatives constitutionnelles. Un décret ne peut pas le modifier. Hiérarchisation des lois, décret, loi fondamentale moo nekk à la tête mooy la constitution. C'est la loi fondamentale qui est la référence des lois. Après, loi organique, troisième degré, loi ordinaire, quatrième degré, décret présidentiel. kon noo xam ne décret présidentiel mënul réorganiser des prérogatives constitutionnelles, ce n'est pas possible, c'est illégal. su fekkee nag dañu indi ay gone yu nar a jaxase réew mi dem seen yoon, c'est pas normal. loolu les gens doivent dire non avec toutes les forces nécessaires. C'est aussi simple que ça. sëñ bi ginnaaw bi ma la nuyoo ba pare ñu ngi ci wàllu yoon ba léegi nooy jàngatee arrestation bu Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao ak kàddu yi nga xam ne aussi ñu ngi koy nemmeeku ci ay vidéo wala benn vidéo boo xam ne Bah Diakhaté mu ngi ci dal ci kaw Ousmane Sonko. waaw man demoon naa seeti Bah Diakhaté, j'étais à la DIC, yàgg naa fa ak moom trop sax. seeti naa imam Ndao DIC, yàgg naa fa ak moom trop. Tous mes soutiens à l'imam Ndao et à Bah Diakhaté. duma APR nag dinaa ci ñëwaat, c'est un point très important parce que damay gis ñoom commencé jël Sonko ba ci ñi ci des xoolal Sonko ñi mu àndaloon ku ci gën a réew gën ci arrogant bi ñu amee pouvoir bu ñuy génnee wax day mel ni kii du ki fi nekkoon di kaasal ne ak Assane wala kaasal non dóor dugal leen ci kaso bi ku wax dara di dugal ci kaso bi. ñoom ñu jógee kaso ba ci démb ñoo naan ko wax ñu dugal la ci kaso bi. gis nga arrogance bu ñu gaawee ñaar benn lay lañ am ku wax ñaar régime bi fi nekkoon yéen waa kër Macky Sall di ngeen rendre compte pour ñoom ku wax leen Anna Diop waa kër Macky Sall la man xam nga lu ma leen waxoon ba imam fenkat yi Sonko yi xam nga Sonko ak ses propres imams qui n'ont rien à voir avec la religion jànguñu ko xamuñu ko jëfewuñu ko kenn ku ne mën naa la koo fi déggal mu imam di défendre Sonko rek ci la y compris sans exception kenn ku ne mën naa tegal waar bu mu wax nga xam ne kii jàngul kenn ku ne mën naa tegal waar bu mu wax nga xam ne kii day fen koo ci dajal laaj ko fu muy jiite koo ci dajal ne ko mu teg diplôme génne nga xool bañ fenee ne sëñ Modou Bousso Dieng day wut yoon pour dem ci Macky Sall lu ma leen waxoon dama ne leen man sëñ Modou Bousso Dieng laa tudd Sonko mii ngeen di sacraliser moom mooy njëkk ci Macky Sall te man bu ngeen ma fa sa dégg Macky Sall toog na ba dem fa jamais aux côtés de Macky Sall Sonko ne la mujj wax Macky Sall waxtaan nañ naam mais ku jox Sonko avion mu dem wote ji jour vote bi nga xam ne tous les espaces sont fermés Sonko dañ ko bàyyi mu dem wote ji avion boobu avion kan la kan moo mën a joxe avion boobu si kii président Diomaye Faye nee na bi mu nekkee ci prison bi waxtaan na ak Sonko kii nga Cap Manuel kii ngi Rebeuss ku leen boole ñu wax ak fan lañ gisante c'est Sonko qui est devenu finalement l'homme de Macky Sall mais la leen sëñ Modou Bousso Dieng waxoon changé wul de àgguma ci Jeune Afrique loolu dil la bind Jeune Afrique dil la bind Jeune Afrique dil la bind parce que dane même Macky Sall a financé une très grande partie ci campagne Sonko c'est des écrits hein mi ngi loolu ku ne lire na ko voilà ça c'est clair donc kon voilà les dealers ñu doon yuuxu nit ñi ku jox ñu ne yow ci Macky Sall nga ko te mooy régime bi fi jógee bu ñu bëggee jël l'homme de Macky Sall dëgg pur collaborateur de Macky Sall dëgg c'est Ousmane Sonko. alors ma expliqué bi Sonko génnee premier point presse mu attaqué ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba. Non déedéet xam nga li ñaaw sax li bon mooy ànd ak nit xam nga Sonko ba muy dem Bignona pour que ñu défendre les martyrs j'ai été seul avec lui dans son véhicule. C'est lui qui m'a appelé ici ne ma sa tur laay laaj pour billet avion bi parce que ne ko avec plaisir maa njëkk dem 5 heures du matin maa ko jël ñun si oto ñi ci des kenn ku ne dem ba aéroport bi ñu wàccee aussi ñoo àndaat ba ñëw lan moo ma yóbbu woon parce que dama doon xeexal les martyrs que leur sang du ma savant. Donc après sa discussion avec Macky Sall on a voté les lois une loi d'amnistie annulé ko ñi doon wër gis naa nag waa kër Sonko nee nañ voté wuñu ko
mais après arrivé Sonko au pouvoir ñëwaatu ci en même temps yi muy vérifier dossier jàmbur yi muy vérifier ku ne mooy dina ko seet njublan gi dina leer mais na ñëwaat ci amnistie bi mu gën a leer parce que ñi seen ñàkk seen doom dee soxlawuñu xaalis soxlawuñu indemnisation li ñu soxla mooy justice Sonko mën na ko dindi waat mais na ko dindi loolu la ñu waxante woon de te loolu lañ gëmoon de ba ñuy ànd ak moom di xeex pour les martyrs ñi dee mooy ñooñu duñ mas ñàkk justice mais léegi daal mu xëyaat une bonne fois ne leen non maa ne que Macky Sall sax bi mu nee duma candidat nekkatul cible kon la Macky Sall doon def ci lu bon ñi dee woon ci magistère u Macky Sall non loolu ce n'est pas le problème mooy candidature Macky Sall moo nekkoon en jeu mais comme nekkatu ko léegi grawul ñi dee ont perdu ñoom dee nañ 2 fois dee nañ pet seen truc te lañ doon xeex amul Macky Sall mañ doon xeexal moo mujj nekk l'ami Ousmane Sonko principe yi nit ku constant wala un patriote man nag patriote du ñu tuddee seen bopp bu ñu ne patriote man maay patriote sëñ Modou Bousso patriote mooy ku bëgg Sénégal te mosoo changé man xaaruma ba Macky Sall dàq ma fonction publique comme Sonko ma soog ko bañ man j'ai toujours opposé Macky Sall malgré gis ko yomboon na ma lool je l'ai toujours opposé toujours daf ma doon laaj qu'est-ce qu'il ne va pas moom Macky Sall lui-même